gis ngeen musique ni mu méttee fii la ñuy yendu fii la ñuy fanaan di daan sunu doole ngir bëgg lu nu yóbbul njaboot gi ngelawaay askan wi ñu ngi leen di ñaan ci yërmande ndax bi nga xamante ni cassette moo daan génn dañuy piraté bi loolu weesoo CD ñëw ñu dellu di ñu piraté ñu ngi leen di ñaan ngeen dem ci plateforme yu légal yi jàppale ñu ngir sunu œuvre yi ngeen jënd ko foofu ci jëndin bu légal ngir ñu nit ñu mën cee gis sunu bopp. gars yi gis nga lu ñuy daj jàpp leen ci ngeen bàyyi pirate bi te dem jënd paas yi pour mën a dooleel làmb ji. mais toogal d'abord. wax ma li nga may wax damay dem. mais toogal s'il te plaît. eh. coupé. on est plus dans le temps taxul nga def ko. gis ngeen de lii la ñuy daj suba ba ngoon ngir bëgg rek lu leen bégal yéen aussi wax dëgg yàlla bu ngeen ñu bëggee bégal mais da ngeen di dem ngeen abonné wu ci chaîne yu légal yi bu ko defee man en tant que artiste ma gis ci sama bopp producteur bi aussi gis ci boppam. coupé. mais jéem a ba xanaa test bi jàngoo ko. jàng naa ko kay. mais da nga am problème. déedéet. et Charles defaral ko café. jarul café gis ngeen lu ñuy daj ci suba ba léegi ñaata prise la ñu jël lépp pour bégal leen yéen tamit da ngeen ñoo war a bégal nenn rek ngeen ko mën a defee mooy di abonné ci ay chaînes yu légal te bàyyi réseau câble yi c'est frauduleux sàcc la gis nga bu ngeen abonné ci chaînes yu légal yi dañuy fay état taxe ñun ñu am ci dara suñuy producteur am ci dara Sénégal naat. piratage sàcc la. Akasawas ñëpp xam nañ ko ci réew mi waaye Akasawas moo indi joni joni bii dolli góor ñi doole nga xam ni nag bu guddee ba suuf sedd nga bëgg am doole Akasawas nee na joni joni la lay jox joni joni nga am doole ju mat sëkk waaye it bu fekkee ni da nga yàgg am ay jafe-jafe da lay jox remontada nag mooy tax nga daal di delluwaat ci sa ndaw gën a am doole dëgg doole ngay am de nag yaa ko ëpp doole fas yaa ko ëpp doole jëlal gaaw numéro Akasa 77 505 67 39 77 505 67 39 wala 77 720 62 55 wooy Akasawas dinañ la ko livrer en toute discrétion. oui Boubi loolu dafa mën a nekk non mais dama yore liggéeyu jàmbur heure bi xanaa loolu su ma jëlee pause dinaa la woo. lan moo jot sa numéro bi xanaa nga yónnee ma ko kon par message baax na non yoruma somme d'argent boobu nii de présentement xanaa ma jëm ko mottali avec la petite caisse fan laa la koy yónnee ok. waa baax na ba tey mais qu'est-ce qui se passe on dirait que ça ne va pas bien tu as l'air bizarre tey ok baax na si kanam. danga baadu wala nag déjà. Merci. alors. traîner rek. xaw ma maa soxoree doomu mos a nangul. c'est pas grave. mais neex na quand même damay toog ndax. tu as intérêt. alors qu'est-ce que tu racontes? bon maintenant je sens que c'est lui. c'est ça que c'est lui. bàyyi sama bi. mais tant mieux c'est bien. façon xam naa ni dama nam ay beñ xew sax. est-ce que du ma ko wax mu accélérer affaire déjà je t'arrête tout de suite. moi je suis pas pressée ok. jàpp si rek naan beñ. lu gën a bon ci àdduna. nit bu mën a sagu danga sagu ba yàqu. man wóor na ma ni préparé nga sa anytime bu yàgg. anytime bu toj. tu exagères c'est pas vrai. non en plus man lu simple laa du ma bëgg sax. oh yàqu neex. simplicité.
Ouais. Nani ñoo seen bureau léegi non ñu war léegi oui. yow ma lan mooy sa problème mooy léegi ñëpp xam nañ si relation ak yow il a vraiment fallu que tu l'ouvres partout lan la Madi. allo waa Arburax maa ngi leen di ziar ba am ngeen jàmm macha allah bon en fait dama bëggoon wax ak Baye Ndiaye wala Babacar Ndiak ku fa nekk rek. ah Babacar maa ngi lay siyaare mais gis naa photo yi ngeen ma envoyé mais oto boobu nag neexuma franchement voilà bëgg naa nga xoolaat tamit beneen oto bu gën a rafet boobu ba pare gën ko kawe waaw xam nga tiim say noonu voilà très bien yow xam nga ma tu me connais mon ami ok voilà beneen bi mooy aussi tamit ñaari couleurs yi bëgg naa ko voilà bleu wala rouge. waaw bu ci am rek d'accord mon frère kontaan naa nuyul ma mère Khoudia xam nga ku la xam-xam la ak mère Khoudia allez mon ami maa ngi xaar photo yi nuyul ma Baye Ndiaye bu baax ok frère merci. mais nga weddi ko seetal sa der. C'est l'homme qui a peur, sinon il n'y a rien. Ned. Qu'est-ce que ça dans tout ça? Ça non seulement dama la waxoon photo yi en restaurant supprimé yëpp defoo ko mais tu as pris d'autres photos à mon insu mooy wax nga partager ko partout donc si complot bi nga bokk. yàlla seede na musuma yónnee photo yooyu noonu musuma ko yónnee kenn mais noo def ba am photo yi fu mu jógee. Tafa da koy utiliser pour mu retirer sama plainte. billaahi musuma yónnee benn photo Tafa d'ailleurs musuma ko yónnee kenn ci ñoom. encore une fois dis-moi la vérité. billaahi du man. yow kon weeroo wax bi dara sama wax may ma tuuti. Ba du c'est du déjà vu. mooy yéenam da ngay jël sa modèle dem gis keneen ko ko sol. ngeen ote sa. lu rek laa bañ. woyul mais yow nag c'est vrai que lim lay ñëwal nga koy sol àjjuma fii lu ne la tey baa si tegu. nee naa la ay modèle am jógewul sax Dakar. xoolal ma lii rek modèle am ñu koy jëlee ba Nigéria. te Nigéria ñoo teg tànk ci wàllu mode fu mu nekk nii. allo. ok. d'accord. kenn mu fay noppale ci jàmm. waaw du. waaw d'accord boo ñëwee envoyé maa ngi sélectionné. waaw maa ngi yegg si bureau déjà. waa. waa. man damay gént wala. ma gerte.
waa kii moo fuu moo lii foog ma airdrop ko sama bopp duma ko noppi waale koy ama génn gaaw yam ci modèle yi de toute façon ce qui est fait est fait dinaa am convocation mais dama yóbbaale sama lettre de démission oui parce que bu mu leen may fu ñu may humilier. gis nga loolu soo ko defee effort yi nga def yëpp durant tout ce temps dafay ñëw te bu boobaa di nga may dëgg madame Djimera ak Tafa. C'est déjà trop tard. J'ai prêté le flanc. J'en assume les conséquences. loolu rek la amatul leneen. Bravo. On dirait que tu as gagné. Arrête ton truc, Tafa. yaa gën a xam lu may wax. Félicitations. Vous avez en face de vous votre prochain DG. Oui. Après un processus compétitif et transparent, il va désormais vous diriger. Mais nag gars yi comme conseil franchement accrochez-vous ñaan yàlla ndimbal ngeen ko soxla kon Hello. Mon très cher. Comment ça va? Nice. Tu vas bien? Cool, relax. maa ngi nii ma xaw a sonn ci toogaay ba ne xaaral ma jóg di réfléchir tuuti. Ok. Bon. noo mu jëg Aïssatou. J'ai parlé avec elle wax naa ak moom mais ni ma ko gisee nii elle est très remontée. Je ne pense pas que mu wàcc heure bi. D'ailleurs je pense que seen diggante ñaar fi lay yem. Waaw. Sérieusement. Bon. En tout cas mer na trop quoi. Bon. Dommage pour elle. bu ma sañoon nag du demee nii parce que bëggoon naa ko trop mais grave grave yàlla baax na alors noo mu njëg mag yi ça se passe bien. En tout cas c'est une fille bien. Ok. gis naa ne jigéen bu baax la. Parfois nag elle peut faire de mauvais choix. Ok. Mais ça peut lui être fatal. Marie? Hey. Marie? Oui. Qu'est-ce qu'il y a? Non, rien, ça va aller. Mais pourquoi tu pleures? Qu'est-ce qu'il y a? Je pleure pas, j'ai juste mal à la tête. Hey, Maggie. Dis-moi ce qui se passe, s'il te plaît. Là, là. Ça va aller. Merci. Mais Erwan, Diallo, pourquoi tu es toujours là? Tu as raison. Allez, Je te veux, je t'amène. Non, merci. Non, viens me déposer là, chez moi. Non, je veux pas de... Non, je t'en prie, Maggie. Ramène ces bagages, me déposer, d'accord? Ok. Laisse-moi juste ranger mon bureau, d'accord? Je te dépose. moo tax xam nga jigéen ñi xam nga fu ñu teg seen tànk. fu ñu nañu dugg et tout ça.
mais en gros j'ai remarqué que nit ku baax daal. maa ngi xool dafa nice quoi. t'es pas sérieux quoi. mais booy yow xam nga may bëgg a jaaxal. yow la fois passée pour man booy bi daf la intéressé forme bi moo tax moo la intéressé ci moom forme am tey nga may ko xool. bàyyi yooyu. bàyyi yooyu. bàyyi sedd. laisse tomber. ok. Aïssatou. Hey, Aïssatou. Qu'est-ce qu'il y a, Aïssatou? Hein? Dis-moi, lan la? Yow wax naa la li am man duma ci lenn lan nga bëgg? Hey, il y a trop de coïncidences. Et je suis vraiment désolée, mais mënuma la gëm. Gis nga yow dayoo bi nga ma jox dafa kawe fi nga ma teg yegguma foofu. Gis nga boîte bi ñu nekk nii man ak yow ñoo fi yam même pied l'égalité te man aw ma benn pouvoir bu mën a dàqalu monsieur Diouf. ñaata laa la wax monsieur Diouf ni muy liggéey ma neexuma mais ça veut pas dire que damay cautionner le fait que tu te rabaisses à ce point juste pour am place am. Tafa, excuse-moi d'être naïve et déjà là je suis vraiment faible pour te croire. yow daal. noppil man may wax. ok. gis nga nit yaakaar naa ne war na am lépp lu mu bëgg sans pour autant qu'il vende son âme au diable. mais yow sama ngëm-ngëm ak sama ambition moom nga may reprocher Aïssatou. J'en ai rien à cirer si sa ngëm-ngëm ak sa ambition déjà. et xam nga lan laa découvrir que yow manipulateur nga. yow looy wax nii. danga ko bëgg a xam bureau des jeunes laa jóge ba may dugg sax amoon naa ay doute mais là lépp leer na sama bopp bi wan na ma gis naa te wax na ma lépp. Tafa yow manipulateur nga sa soxla ngay jàmm te alhamdulilah ba ma découvrir yow yaay kan. te leneen li mooy sama tur na génn sa gémmiñ à partir d'aujourd'hui bul waxati ak man. Est-ce qu'il y a une manipulateur avec un